وصوم يعتبر مدرسة كاملة كورد مو نيوي نانغول نانكو ريكونيتر نانكو جيرم نانكو تي دافا نيو نيك ايكول بو خامني دافا جانغال نيت تي بيب جيكو جي باخ اك نيته بو ما سيك في تربية تي فاصون بام كو ياري مام كو والمنهج مهم للهداية والأخلاق الطيبة سيستم بي خامني mom nga islam teul mo nek bu djub bu rafet bu jaju kuko top gis ci sa bop mu jema ci lan ay comportement ay jitt yu bax yu ñu gëreul jikk yu tay ndal benu jikko ji bala indil moy illi sayyidun illi sayyidun yaronte sallallahu wax dane kenn ci yeen bu woré am ku ñew bëgg ko tapas indil ko histoire la ko tek ci ay noppal ñaari kaddu inni sa'imun inni sa'ib wakki bu ñu fekke nit ku bari histoire xulo ko xaar ak may liggeyam ki nga xam na nit ku lewet la ku bari jam kan nga cey jox di ko di rafet xala ki dul xex xor yow na la wax na la bu ñu toñe même bo mu ne sey am nga lan wo fe ko moy inni sa'imun inni sa'imun ko ko wax yaramam wara do man day dama wor man day dama wor kon ci taru la bari taru la xexa xulo sallallahu alaihi wasallam mo ñu wax hadith bi le ma hikmatu as-sawm kullu 'amin lan may sekke wor ci bepp at mi ngi mu ne sesse yastati'a al-fard muharabatu jalibi naqsihi indahu ko dafa ñew par at bu ne di fiarsi ngir nit ki mën ci lal am force ak katan ci ay katan yi nga xamne yu negatif la kota mi nga xamne yu wagneku la ci jikom kota yu wagneku ci ibadatam kota yu wagneku ci walu social ak nit ñu dekkal ak ay walu bi nga xamne mi ci dund kon xam nako kul wa'idin minna ya'rifu ayna jaribu nafsi kenn ku ne ci ñun mbokki xam la sa faibles fi lay gor gor mu xam nako way fi la ñak bi gor gor mu xam nako kon xam nga sa faibles lan mo dess nit bu xamé febaram day préparer faju ngir mo wess wa dafu indahu yudriku annahu anna lahu nadin kazalika ilahu aliju zalika sanatan sanatan dara bi nga xamé sa febar ak sa doyadik sa lot kon lan mo la war kon fexé takkal lolu dara bal ko ak par at bu fekke at bu ñew am lo jël ci ay médicament ci yoru ko ngir fajj say febar yu jikko yu bon yu ñaaw ak sa gàttal ci sa diggante ak sa borom ak sa ñàkk am taxawaay sa diggante ak say mbokki julit wax dëgg yàlla ngay at mu ñaaw am loo faju bu yàggee la wér nga nekk lan muslim mu'min muhsin قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها صبرا بسم الله الرحمن الرحيم اخنا من متل كي خامن ستل باكنام ورل لا باكنام واي سوينا تيغت دماي كي خامن سغنينا توب بان نخو باكنام كوكو اشك لا يالا بو نيسك تي ادنا يالا بو نيسك تام تي كانو يالا برام سبحانه وتعالى يلاي تاي اشك نك مون نغا توب نيغال يالا bay ay terem waye baña échec di ñu sa borom sante defoko lamu lay tere baako échec mo la gëna jëg lan at nga réussir alif lam min zalika alkitab la rayba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun
borom bi subhanahu wa ta'ala neena sikk amul ci téere bi le looray ba fii kon lépp ma mat lépp ma baax li ñuy sett di ko bàyyi amu ca hudan dafa indi ngir doomu aadama nekk nit ñi lu dénga dañu wàcc lan bu yàlla kon suñ ci delloo jub waaye ñaan la almutaqin mooy ñu ragal borom bi subhanahu wa ta'ala gannaaw ba ñu ragale yàlla wa mimma bi ñuy comp ca la nga xam ne borom bi jox na la ko ci sa wërsëg yow fekk yow nga dépassé ko ci li neex yàlla ndax da ngay jël wërsëg bi di ko yóbbu làmba ja yóbbu ko ci sabar ba ci tànnabeer ba ci caaxaan yi wanis nga jël alal jooju def ko fi neex yàlla te yàlla la ko jox te dellu ko laajal suba ba demee ci suratul juma wallahi yàlla mi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala maa wax yonente bi sallam yatlu alayhim muy jàng ci ñun ak nga paase woon ayaati samay kéntaan muy alquranul karim ngir lan wa yuzakkihim ñu yar bakkali dañu nite dañu jomm def lu neexul yàlla yar bakkali dañu nite dañu jomm wax lu neexul borom bi yar bakkali dañu nite bay adduna bi nga xam ne meddal bi ngay jiiroo mu ngi indi ay jafe-jafe ak coono wa yuallimuhumul kitaaba waaye mu xabal leen li ci téere yàlla bi wal hikmata ak sagis wal hikmata ak xëriñ wal hikmata ak lan pédagogie kullu mawludin yuladu ala fitra mbokki bépp doomu aadama bu juddoo mu ngi judd ci fitra mooy lu set wécc bu doon kaset mu ne warsa la kon fay baa la xale dafa ñëw set jullit la ba balaa muy bansoor waaye ci diggante bi nag am na luy xew ci lañ koy defaree ci lañ koy toppatoo ba mu nekk lan nit ku nitee muy ki gëm yàlla subhanahu wa taala kullu mawludin yuladu ala fitra man yahmi hadihi alfitra ana kan mooy yiir ana kan mooy sàmm ñu ne waa jëriñ la war a yiir waa yàllay sàmm mbokki yàlla rek ay sàmm mu ñëw yàlla dong la waaye sabab yi tax yàlla ñëw jàppale la ci ngir mu ñëw yow yay yiir mooy responsabilité yi ci suñu bopp awalu shay ak suñu njaboot awalu shay ak lan ci àddina bi ngay dund environnement bi nga xam ne bu fekkee noonu lañ koy waxee yenn tubaa def tey mooy bii àddina ci yi dund bii àddi ci jekk mooy al bayt mooy këru baay suñu këru baay yaa nga fa kon ñii ñooy njël benn responsabilité ci xale bi jub bi set wécc ñoo sax dane kullu ma amee dañu nekk alfita fa abwaahu yu xawidaani aw najsaani ila axiri xadis xale bu juddee set na waajur ya ñoo koy def mu naan jullit wala mu nekk ab yahud wala mu nekk nasara wala mu nekk majus wala mu nekk leneen sans dépense dañ ko yare kon yar dafa am solo war ñu ko jéggaane alquran a ngi fi bu ñu ko jéggaane sunna yonente bi salallahu alai sallam a ngi fi nee ni nga saf sa déet ñun dañu wàcc suñu moomeel jël moomeelu keneen te sa noon bu la yaral sa noon bu lay yaral doo am ni mu la neexe parce que nit bu yar nit lu nekk ci woon lay def ci moom bu fekkee amuñu ay jippe yu baax comportement yi jëmuñ yàlla jox ko sa njaboot mu la yaral lu la naqat rek ngay am ñoo jàdd yoon al bayt ab way al mujtama mooy société bi al madrasa mooy école yi wal muassasat addiniya mooy lan kuréel yi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp diine askanoo seen bopp ci diine
mbokk ma ñëpp dalaw lay ak baay xale bu génnee ci ndedd ni moro mu baay moro mu najaay ñoo moro mu mag moro mu tant moro mu baggan buñ ko sekkee bala muy de akkol ba xale bi day jub parce que dana ragal def lu ñaaw dana ko joom waaye kenn sañutul laal doomu kenn tey koo laal doo mamut dal sa kaw wóbbu la yoon bépp ñu say cër ngam jàmm nga bëgg damay wax yoolee nañu bay ñun ñëpp ñu bokk jur la bopp bi ci lañu amee lan bayit société bi madrasa mooy école bi ñaata temps la xale bi defat jàngalekat bi ci biir classe ñaata temps la kon su jàngalekat bi baaxee programme bi baax def ko ci xale bi xale bi baax la chaque li gën a doy waar nag mooy fa ñu waroon baaxee ñoo saggan fa la mbir mi di floté mbokki danaa koy tudd donte le bariwut waaye nag fa ñu tudd ko ndax ñu ne ñeen la te suñu biir réew la suñu njaboot la ñun am nañu ñaata bu la neexal nga ne qadriya am na fi tariqa qadriya ñi xam ne nañ moo fi jiitu tijaniya muridisme am na lan laayeen am na ñeneen am na ñeneen am na ñeneen nañu ñëw ci xaraka yi xarakatul falaax mu ngi fi bu ibadu rahman mu ngi fi mesir mu ngi fi beneen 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 mu ngi fi waaw ñu yëpp fekkee ne ñoom programme islam lañu yor ba tey suñu société mën ta baax mbokki war nañu xoolaat suñu bopp lu tax ñuy am ay nag yu wax la ca gannaaw dégg nag buy jigee lu mu dul def di jigee lu mu yorut di wax lu mu narut amuñu ko tont bi may waaw lu tax suñu njaboot ñàkk a yar ñàkk a teggin ana civisme di ñëw wate woo ñaata at lu tax suñu njaboot di wàcc ci ndedd ni di taaw suñuy alal ba ay dakkal di ci rob ñu yàq koom koomu réew mi ana yore islam bu yépp bokkoon yorokaan ba muy yore te muy dëgg lu bare dana wàññeeku su jeexulit kon mbokk yi il est temps ñu toog tour de table ñu jiite ak la ñu jiite seet dëgg gi fa la nekk ñu teg ko ci ixwatul muslimoon awalu wasila li tarbia al iman njël doolu jimtukaay bi nga xam ne day yar nit ki mooy fexe bu jëm yàlla subhana wa taala xamal ko lan alquran ñu nag dañu lan bu weerse dañu jël saret yi jiital ko ci fas wi doxina du jub ñi imam la ñu jàngale ñi ñu la aqida ñi ñu la dañuy tarbie ñi ñu la dañuy lii ñeene dañuy lale oo xana alquran karim iman amu ci biiram ndax pas-pas bu ñu wér bu ñu sellal nekku ca ndax yar jubbanti newul ci alquran yàlla de suñu borom bi adduna yàqoo mu préparé ab ndaw bu tudd sayidina muhammad ibn abdullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko jëkk wax iqra kan bismi rabbika alladhi khalaq fa la tàmbali ak moom waaw suñu buggee jiitu yonent bi ci ngàngale est ce que dañuy dem kon nañu woy bëti fas bi jiital ko ci saret bu xool doxin bi ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu jégg ak topp fekk ci suñuy lànniñ tàggat xol yi dégg mu ñu nangu li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala namm ci ñun aqulu ma tasmauun wa astaghfirullah li wa lakum tubu ila allahi wa al-mu'minun la'allakum tuflihun الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن والاه خص الله شهر رمضان بخير كثير لو علمنا لنتمنينا سنة كلها أنزل فيه القرآن فيه ليلة القدر شهر القيام يسن فيه اعتكاف
يعيش المسلم فترة في ضيافة الله وفي بيت الله مكي يسانت يا الله سبحانه وتعالى ويجل شاء عليه الصلاة والسلام يا الله سبحانه جغل النوارك أي بجاز بي يعمر أم صلى الله عليه وسلم معدم صار رمضان جين يولا إلي أي بري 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 والله يرد صلى الله عليه بي خمان جمو يمتي مباحة جيو دانا ننجيجو وان أدلي يب لك يرقى واي جس نغم ليجي كيرقى رأي دم خونا من لي ليو جيو موجنا بس جميلا خمنا مالي بي نجس نمي كماسة لفه دور دور بي عمان تنجال بين دي تجاكي تجد القرآن بلي غافل بلي ميلم تفهم الله دفنو جيغو عواصنا جيغو لن طوط لن يدف خينا دمو خامل يبيش نك للين كمنا فانخل جاريكو خنالو بنتن يك يالله كو جاغل البطن دفل كو اي جاغل تلوات تلوخم جي القرآن ليلة القدر تلو خير من الف شهر تيرو كورلا شهر القيام ويرو تخواي دي جل صدرهم سبحانه وتعالى يكسن بك جلت جاك دي نفس ويا تلو سنة لن اتكاف دي جلس البغاس دم غنج يالله صبرهم ولك دم يالله تلو دي يالله سبحانه وتعالى لا تلوتي جامو صبرهم جاك برو صبرهم كرم ngir nga dañale ci yeetam wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun borom bi tabaaraku ta'ala neena yow muhammad ali sallallahu alayhi wasallam suma la sama jami laaje wax len ni man day ku jege la sori malen kuy deg la te dara wuyu wote aji wote ji bu fekke man la wo waye boko bu ge wo mu ñu la wuyu ko lepp ci ni neex sa borom gor gor ci sa carte la takkal sori li sa borom tere soko waye ni la borom bi neena sori wu su ko waxa ñu war ko gëm mbokki والثواب يكسب صائم صفة الأخلاق صفة الإخلاص لله وحسن مراقبة الله سبحانه وتعالى ويركو دفنيو إني دن من دينو دن كيس خط تلكو رولة سنوار ويركو بنجري الله ملل دبن سلل سيجف دبن سلل سيجف ak rafet ak yeg yeg bi lay bay xel ci sa borom ni ngi lay fuddu nekay jeuf yi buy xlas amul amul jeul fala khayra fi amal aw juhd idha khala min al ikhlas jam ak yu mbax nekul ci bepp jeuf doomu adama ak gor gor yom bu fekke selal ngir borom am jeul la ci amul ko ngari هذه هي التربية منصودة بالفرد كل فرد حتى ساعة المجتمع لكي لي سيستم بخل ندفن يوبر يردو مع دماء ايديكو جدا تيكو مصحوكو تي بيت يب صحوكو تي تأمياتو تي سوسيتي بي نيب جاكي بدون جر نيب ومن صوم مجاهدة لرقبات النفس والجسد وتقوية ويركو اليوم دير بلك يو دير لن ليس بقا جبك بتن يخل الله جسا يرام دي سهلة تيال بدكم مام لن يجل تجاك لن يخيخ بودين ديرا ويركو اليوم ويجور دورن دي جنبا يلف ريزلتا ويجور دورن سا
manam li nga bëgg pour daf ko yéru ko daf lay dimbali pour nga exécuter ko moy lan waxon na la sax téré na lay dagal nga bayiko placé nga dem ay tiaxar téré na la goba ko ak yeneen ak yeneen kon kay am nga force bu la yar koor indil bu sagal mu rëcc la wa yuraddi fard fadilatul hilm dafa ñoon yar nit ki mu am ngeneelu lewet nit ku dal nit ko poobe nit ko bari jaam ci yar koor nga ko yame fa idha khasamahu ahadun aw shabban yadzimu khayzahu wa yaqulu inni sa'im su la nit ki toñe gisa wala ko legi noonu na mel ak toñ bi ni mu la met nga wanaasu ko nga wanaasu lan yar bi nga wax ko dama war jàmmaam sa bu toon bi ci dàgg sa baatu mu gudd ci xotteeku waaye koo nga xam dama la oo ëppam ra langam déedéet bu si fa julit lim ta lahum walaw kunta fajdan qalidan qalb lan faddu min xawlik kan lañ ko waxoon suñu ron waay ki yàlla wax na ngeen ko roy sallallahu alayhi wa sallam yàlla mu ne ko bu fekkoon de nga nekkoon ku ñagas gannaaw ku ñàng ku soxor ku tar wallahi sa mission bi dila mën boo ko mën lan àggale parce que dina wër yëpp ne doo bàyyi la kon julli day layet day yaatu dën day yaatu gannaaw day mun a boob day jéggale ko jëllale day yéene ñëpp jàmm lu tax ñun baaxul bi ni kon dañ ko royee jot su ko jéemal royek xaw ko ñëru ñu ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm yàlla yàlla sàmm suñu njiit zawatina njiitu islam yëpp ñi nga xam ne ñoo ngi taxawa diine di ne ci aalam kulla yàlla yàlla def ci xolu jullit bëgg seen njaboot ñu am yëg-yëg ci seen diine yëg-yëg seen mbokki jullit jëm borom bi jëm bu wér am cofeel ak bëggeel ak rey sallallahu alayhi wa sallam allahumma inna nas'aluka alhuda wa tuqa wal afafa wal ghina allahumma inna nas'aluka alhuda wa tuqa wal afafa wal ghina ya rab alalamin allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatik wa azaina maghfiratik wa salamata min kulli dhanbin wa ghanimata min kulli birr wal fawj bil janna wa najatan min an-nar ya rab alalamin ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله